lépp loo xam ne ci diine la bul xool mbooloo def na ko wala nit ñaa ngi koy def, mais laajal d'abord est-ce que yonent bi def na ko sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que jàngale na ko, est-ce que def nañ ko ci kanamam mu nangu ko, mu approuvé ko. li may wax nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus ko jàngale, saxaaba yi mus ñu ko xam radiyallahu anhum. ñeenti ngir yi imam Malik, imam Daarul Hijra, imam Abu Hanifa Nu'man ibnu Thabit, ak imam Ahmad ibnu Hanbal imam ahlu sunna wal jamaa, ak imam Ash-Shafi'i Muhammad ibnu Idris mësuñu ko xam. lii nag képp koo xam ne weddi na ko na andi texte hadith wala aaya boo xamante ni day prouver contraire mooy li may wax. mooy buñ jullee ba pare ki jiite wala kenn ne waa nañ jàng Fatiha Falaq ak Naas, ñu jàng salaatul Fatiha, déedéet. sunna lu yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam bu ñu sëlmalee ku ci nekk fi nga toog individuellement yow rek yaay def say ñaan, yaay def say azkar, waaye defandoo ko ensemble wala boo kenn jël parole ne nañ def lii, loolu yonent bi jàngale ko sallallahu alayhi wa sallam.